marati berfau ñëw leen tànk naan ndox ma di waa Ndangano Yesu Krista may ndoxam dund ge ku ci naan ndox marati berfau ñëw leen tànk naan ndox ma di waa Ndangano Yesu Krista mooy kàddu dund gi Yesu Krista mooy xelum dund gi Yesu Krista mooy leeru dund gi Yesu Krista mooy rabukat bu baax bi Yesu Krista mooy yoonu mucc gi Yesu Krista mooy ndoxam dund gi ku ci naan ndox marati berfau ñëw leen tànk naan ndox ma di waa Ndangano Yesu Krista may ndoxam dund gi ku ci naan ndox marati berfau ñëw leen tànk naan ndox ma di waa Ndangano Yesu mooy borom bu tedd bi mooy sarxalkat bu mag bi di sàmm bu mag bi mooy mottem Yàlla bi mooy musalkat bu am doole Yesu Krista mooy yoonu aljana si Yesu Krista mooy mbëggeelu Yàlla bi amul kenn ku mel ni moom ci kaw asamaan ak suuf si Yesu Krista may ndoxam dund gi ku ci naan ndox marati berfau ñëw leen tànk naan ndox ma di waa Ndangano Yesu Krista may ndoxam dund gi ku ci naan ndox marati berfau